أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokki internet Bëgg Bio seen mbokk seen xarit Ousmane Ndiaye ma ñëwaat ci beneen vidéo ci wàllu njëriñu alxuraan wala njëriñu plante médicinale muy plante yi faj waxoon nañ leen ne dinañ def ay vidéo di leen baaxee ay turu yàlla ci wàllu alxuraan ci ay ngëneelam wala ñu baaxee leen ci wàllu garab tey nag ñu ñëwaat ci feebar yi ba tey indil leen ci wàllu bët yi métti nga ni bët sax bëri na ay façon ci métti am na wàññi am na produit de dama ngi defee noonu waaye liñ ci mën a wax rek mooy bu fekkee bët def na tey dinañ ci indil benn yooyu dinañ ci beneen dinañ ci beneen ci wàllu alxuraan am na ci wàllu plante médicinale am na loolu alxuraan da koy sën ko dinañ ci ñëw mais tey dañuy ñëw ci bët bu lëndam li leen di indi mooy ki nga xamante ni bëtam dafa lëndam day faral di jëfandikoo jar mooy jar bi ñuy def ci café bu ñu ko utiliser dafa am ñaari utilisation benn bi dañuy wut lu tolloo kilo ngay natt ci jar wut benn mbuusu tissu maanaam mbuusu lekkoos wala loo xam tissu boo xamante ni perméable lay nekk mais mu ngënaay daal def ko ngënaay booy tëdd fexe ba sa bopp tege ci jar yooyu bu defee jar bi day aspiré lépp loo xamante ni sànq la nekk ci biir loolu boo ko yàggee di defandikoo di yàggee di nga dem ba nga xamante ni mais tamit ci moment bi ngay utiliser jar bi di ko def ngënaay da ngay utiliser waat jar bi tamit di ko baxal di ko naan maanaam jar kese di ko baxal di ko naan di ci tolloo kaasu bi mooy kaas yi ñuy ataaya ba fees benn yoon baax na ñaari yoon suba ak ngoon baax na soo koy naan ngelaw lu tàng mën na rek seet moom jar kese bi yëpp baxal ko bax nga seet ko di ko naan mais instant bi nga koy naan tamit day fekk yaa ngi daal benn kilo jar di ko nga naan chaque jour muy tëdd incha allah moo di jàpp loolu bu yàggee sa bëri dina demaat ba leer kàttan bi yàlla ak baaxal li ngeen di wax rek ñun moom dañuy faj mais yàlla mooy wéral mais nag képp ku ko def rek ñu si joxe yàlla ko yàlla barkeel bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla lépp nekk nga ne ndax xam-xam bi ñu ko joxe dañuy dégg bu baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh